waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy numéro 375 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aksi woon ba ci ñaan yi nga xam ne buy jàpp moom lay ñaan jàngoon nañ buy tàmbali li muy ñaan ak bu jàppee ba pare li muy ñaan niñ ko toftalee mooy dañoo tàmbalee ci ñaani suba yi ak ngoon yi di noppee ñu teg ci ba buy tëdd ñu teg ca bu yeewoo li ñu njëkk a def mooy dem jàpp ñu daal ci itam ñaani jàpp comme que guddi gi la nekk julleegul fajar booba la muy daal di jëm nag mooy jëm ci xiyaamu layl mooy di julli ci guddi gi heure boobu it di heure wu nangu ñaan ndax borom bi tabaraka wa taala buñ demee ba ceer bu mujj bi ci guddi gi dafay wàcc ba ci asamaan su mujj si naan ana ku may ñaan ma may ko kon heure nangu ñaan la kon ki bëgg a doon xaritu borom bi bu jógee heure yooyu di julli di ñaan borom bi tabaraka wa taala ndax toll na ci heure ba gën a yaakaaru ci nangu ñaan bu ko defee nag foofu dañuy soxla woo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan mooy ay ñaanam dañuy jël yenn ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàngale buñ ko mokkalee heure bu ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala ñuy xir lool ci di ko ñaan ci noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaane mooy ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla da ko joxoon moom moo ñu gën a xam nu muy waxe te it ay baat yu néew da ci mën a tënk lu bare moo tax xam ni muy ñaane kooku lu am solo la nga di ko ñaane dëgg la dana baax nit ki tàllal ay loxoom ñaani boppam yàlla may ma nangam yàlla nii laa ko bëgg nii waaye nga ñaane ko na ko yonent bi doon ñaane noonu gën parce que yonent bi lam la mën a ñaanal la ñaan nga mën a ëmb ci yiw
loola dana bari. loolu buñ ci doon joxe misaal rek tey buñ ñëwoon yonent baa ngi nii tàllal na ay loxom di ñaan, ndax da nga fa tàllal say loxo yow di gaaw di profité di ñaan sa ñaani bopp? déedéet, da nga naan ko yàlla daal li la yonent bi di ñaan man loolu laa lay ñaan, daal di taxaw bokk ca ñaan nga. léegi nag loola comme que mënatut am ndax moom génn àdduna, ku bëgg ñaan nam doon ñaane moom yonent lam doon ñaan mooy dañ koy jàng, boo ko jàngee rek xam ko. ñaan yooyu yëpp mi ngi fi, kon ci ñaan yooyu la ñuy dugg incha allah. mën naa doon ay waxtaan yu xaw a diire, waaye buñ ci romb rek nañ ko gaaw takk boole ko ci li nga xam ne dañ koy ñaane yonent ñaane borom bi tabaraka wa taala. ñaan gi ñu njëkk a jël ñaan la goo xam ne moom ci jamono ñu bari danañ ko aajowoo, ndax ñàkk gi tar na, bor yi bari na, jafe-jafe yi bari na lool. ñaan gii nag looloo ko tax a jóg. Ali radiyallahu anhu dafa am benn jaam boo xam ne mukaatab la. mukaatab mooy koo xam ne dafa digganteeg ak sangam ne ko mën naa laa jox nangam te nga goreel ma, maanaam bëccëg bu ne masalan danaa la jox junni, bu loolu demee ba mat juróomi weer nga goreel ma, wala boog danaa la jox daal 500,000 wala 1 million nga goreel ma. léegi nag dem di liggéey bëccëg bu ne mu andil ko dara. waa jooju nag dafa ñëw ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne ko man day dama lottu ci loolu mu diggante woon ak sangam, lottu na ci matal ko. mu ne ko kon nag dama bëgg nga dimbali ma ci. mooy day ñëw di ñaan Ali ibn Abi Talib pour mu dimbali ko ci mu mën a fay bor ba mën a génn ca njaam ga. Ali ibn Abi Talib ne ko xanaa duma la xamal ay baat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko xamaloon. baat yooyu bu doon ne lu toll ne montagne moo nekk ci sa kaw ci ay bor sax yàlla dana la ko fayal. maanaam baat yooyu bu fekkee yaa ngi koy wax te fekk da ngaa yoroon bor yu rëy ba toll ne montagne, yàlla dana la ko fayal. daan ne ko qul waxal allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwaak. ñaan gi dañ ko baamu ay yoon ba ku bëgg a bind ko. allahumma yow borom bi ikfini bi halalika an haramik, yàlla nga def li dagan mu doy ma sëkk walis li xaraam. mooy yàlla nga def ci man ma doylu ci li nga daganal ci man ba duma soxla la ngay xaraamal ci man. wa aghnini nga woomalal ma bi fadlika ci sa ngëneel am man si waaka ci kay walis ku dul yow. mooy nga may ma ci sa xéewal ba duma aajowoo ku dul yow. partie bu njëkk bi dafa ñaan borom bi def ci xolam moom day dox di wut la lew ci wërsëg, waaye mu ñaan borom bi mu soril ko muy aajawoo wala muy bëgg wërsëg wu lewul. mooy wërsëg boo xam ne yaa ngi koy amee ci ay tappale, wala nga di ko amee ci sàcc, wala nga di ko amee ci naxe, wala nga di ko amee ci wor, wala nga di ko amee ci benn ci xeet yi ñuy amee alal jàmbur te fekk moom xolam teeyu ci. mooy xeet naxe yi am yépp rek. nga xam ne nit ki dafay ñaan borom bi tabaraka wa taala borom bi defal ko moom du doon ku aaje woo la mu xaraamal moom borom bi ci wërsëg. du aaje woo riba mukk du ko laal. boo ko ci doon jox ay milliards soxlawu ko comme que dafa xaraam. déedéet, bëgg alal ju xaraam kooku ci foqale la bokk. moom ñàkk sax du ko dugal ci muy jéem a wut lu xaraam. ñàkk du ko dugal ci riba,
du ko dugal ci naxe du ko dugal ci wor du ko dugal ci yooyu yëpp kon loolu la ñaan borom bi mooy allahumma kfini bi xalaalik an xaraamik yàlla nga ma fegal ci sa wërsëgu lew wi ci may soxla woo wërsëgu xaraam mooy yàlla defal ko ba nga xam ne moom lu leew li rek lay soxla woo te dana ci am loo xam ne dana tax sax ba du soxla leneen wa aghnini bi fadlika am man siwaak foofu moom dafa ñaan borom bi woomal ko nag mooy jox ko loo xam ne dana tax ba du aajo woo keneen du aajo woo tàllal loxoom di ñaan wala muy sàkku ndimbal ci kenn mu ne kon Ali ibn Abi Talib wax ko ne ko ñaan bii bu fekkoon ne lu toll ne montagne moo nekk ci kawam ci bor bu ko defee yàlla dana ko fayal kon lii day tegte la ni lii Ali ibn Abi Talib mi ngi ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moo ko wax ne ko ala uallimuka kalimatin allamanihinna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xanaa duma la xamal ay baat yoo xam ne yonent bi moo ma ko xamal kon yonent bi moo ko xamal lii moo ko jàngal ñu baamu ñaan bi kon allahumma ikfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak xadis bu wér la allahumma ikfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaaka allahumma ikfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak kon ñaan googu képp ku nekk ci jafe-jafe bor ñaan gi mën na la cee génne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale lii Ali ibn Abi Talib wax ni li koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wane ne kon bu doon ne nit ki daa bari bor ba lim yor ci bor toll ne ay montagne kooku kon ay milliards yu bari la teewul bu dee ñaan gi yàlla dana ko ci génne ndax borom bi moom lu ko yomb la mu génne nit ki ci ay bor ay jafe-jafe bor yi mën naa bari ba jaaxal nit ki lool ndax am nay bor yoo xam ne nit ki day xam ne lii moom tële ni ci fay ko lool sax ay mbokkam sax buñ doon dajaloo amaana ñu tële ci fay ko waaye benn bis rek la ko ci yàlla yi daal di defal ak xéewal goo xam ne mu day di xëy génn ci ba set wecc ci mu mel ne musu faa jaar ak lam bari woon lépp ndax mbir yi borom bi ci boppam moo ko yor mooy nattoo ki ay bor di nattoo kee feebar di nattoo kee lee moom borom bi tabaraka wa taala moo yor dogal bi kon bis bu bëggee teggi natt bi lu ko yomb la moom borom bi tabaraka wa taala moom moo xamit fa mu koy jaarale kon daa bokk ci sabab yi nga xam ne shariat moo ko indi pour génnee nit ki ci jafe-jafe yooyu mooy muy ñaan bi kon kii nga xam ne dafa am ay bor yu ko jaaxal wala yu mel noonu lañ koy dénk mooy nay takkoo ñaan gi na ko mokkal takkoo moom fu muy ñaane rek ñaan ko di tàllal ay loxoom rek di ko ñaan rek allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak li gën a gaaw nag ci nangu ñaan gi mooy moom ci boppam mu xam li muy ñaan lu mu yow borom bi allahumma kfini bi halalika yàlla nga ma doy ci li dagan an haramika ci may aaja wool dara ci li xaraam maanaam yàlla nga ma def ma doyal sëkk ci la xaraam di am ci li dagan ba duma aaja woo dara ci la xaraam wa aghnini bi fadlika amman siwaak yàlla nga ma woomal ci sa wërsëg ci sa ngëneel ci may aaja woo keneen
di ko ñaan ak ñaanal rek di ko ñaan ak ñaanal gëm lii solution la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale day jékki-jékki rek borom tabaraka wa taala daal di ñëw ci mbiram na moytu nag di def li nga xam ne mooy tax ak ñaan du nangu mooy di laal dara ci mbirum njabar wala mbirum bokkaale wala yu mel noonu yooyu lu ci nit laal lu mu tuuti kooka moo tooñ boppam bokkaale mooy nit ki di yamale yàlla ak lu dul yàlla ak mbindeef wala muy fob dara ci cër yàlla yi di ko jox mbindeef mooy muy jaamu mbindeef bokk na ci muy ñaan leneen lu dul yàlla di tàllal loo xam ne yàlla yaag diw yàlla nga may yaag nangam loolu fu mu koy waxee moom yàlla pare na ci bu yàgg bàyyi na ko boppam bàyyi ko kookee muy ñaan ba xam ndax dana ko may yàlla day mer ci kooku kon na sori bokkaale ci boppam mooy fob say mbir di ko aj ci nit ki di ñaan nit ki jàpp ne nit kooku moo yore sa wërsëg wala moo yore sa dund wala moo yore sa nangam nga di fob sa xol di aj ci moom kooku loolu ku ko def da ngay perte àdduna ak alaxira parce que nit kooku mënalul boppam dara ba di la mënal dara moom ci boppam yorelul boppam njariñam wala loram ba yow mu di da ko yoreel moom ci boppam mënta fegal boppam lor mënta indil boppam njariñ ba di la ko jox loolu aay yi koy tegtale ci alquran du jeex du xaaj te yooyu sax ak julit moom daa war a weesu pas-pas yooyu parce que yooyu pas-pas yéefar yi la waaye du pas-pas julit moom mbiram da koy delloo ci borom bi tabaraka wa taala gëm ni borom bi dong mooy ki ko mën a jariñ mooy ki ko mën a lor bu ko defee du bokkaale yàlla dara du demee ci ay njabarkat jaaxle ak yu mel noonu du tax mukk muy sànq diineem parce que ku dem ci jabarkat sànq nga sa diine loolu ak kéefër maar day taali yàlla nañ ci yàlla musal kon nekk ci ay jaaxle wala jafe-jafe du tax mukk muy dem ci ay sëriñ maaman yi naan leen ñaanal leen ma ci ñu koy defal ay xargatuka yu mel noonu déedéet day sàmm diineem rawatina nag ku bëgg doon xaritu yàlla loolu moom ku bëgg yàlla bëgg la nga bëgg bokk ci ñi yàlla bëgg gu kawe ga da nga moytu lool njabar da nga moytu lool it bokkaale da nga moytu lool lépp loo xam ne day jur meru borom tabaraka wa taala bu ko defee nag natt ya lay dal ci ay xeetu moo xam ay bor la wala yu mel noonu ngay ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme gu mel ne ñaan gi allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak bu ñëwaatee am na yeneen i ñaan yoo xam ne pour looloo ko tax a jug mooy ku am bor di na nga ñaan ya nga war a ñaan ba borom bi tabaraka wa taala dimbali la ci yàlla nañu yàlla dimbali ñun ñëpp defal ñu dund gu teey defal ñu wërsëg bu bari fop suñuy poos duy ko xaalis bu mu fees del ndax kat xaalis ci poos kooku kat moom day indi texe day indi ay reede waaye nga lamb sa poos dajoo dara loolu nag mën naa indi njàqare rawatina bu dee borom kër boo xam ne daa fay war a joxe dépense te amu ko boobaa moom nit ñi dañuy ree waaye duut mën a ree ndax moom booba day am njàqare yàlla nañu yàlla fegal njàqare yi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka يهدي إلى المتولي يا نفس توبي وارجعي يا رب